wa tabarakallahu képp ko sañoon buy jaay rek njaay mi dina am barke ko sañoon tamit boo jaay client yi dinañ jóge fu nekk di ñëw sa boutique di jënd la ngay jaay loolu lépp nag tabarakallahu boo ko bëggee da ngay dellu si alquranul karim ñu jox leen tey benn secret boo xam ni secret njaay la loo jaay dina jar nit ci dinañ ko bëgg tabarakallahu te client yi dinañ bàyyi ko fu nekk nag ñëw di jënd inchaa allahu bu fekkee ne def nga ko nii ma la waxee benn ay ngay jël si alquran te mooy wa mizajuhu min tasnim danga koy bind ñaar fukki yoon ak benn 21 fois nga ko bind soo ko bindee nga boole ko ak ndoxum géej waaw ndoxum géej saf na xorom wala dafa lewet nga dolli si tuuti xorom ba mu gën a saf waa tabarakallahu bu ko defee nga def ko sa butéel boo ko defee sa butéel saay boo xëyee raay si sa loxo ak sa kanam raay dégg nga de boo ubbee sa magasin wala nga yor sam njaay nga wis si tuuti incha allahu yàlla dina la boole nit ñi tabarakallahu dinañ jóge fu nekk ñëw jënd si li nga jaay te yàlla dina la si defal barke incha allahu te xaalis boo yor nag dina toog si sa loxo incha allah loolu moo gën a am njëriñ kon secret bangoog am na yeneen yoo xam ne tabarakallahu waaw comme niñ koy faral di ko waxee rek waaw bu ñu joxee benn na ngeen jàpp ne fukki des na yoo xam ne mënuñu kaa wax kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu